auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk jullit yi mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen baal àq di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku ci yéen bu baax a baax di leen ñaanal yàlla mucc ak mucc la te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax di wax ne ñi ngi sant bu baax ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal ñaan yoo xam ne ci suñu xol rek lañ ko tibbee dara warul ñaan gi nag lu dul yëg gi nga xam ne yëg ngeen ñu ko appel yi nga xam ne yéen ñu koy oo di ñu jaajëfal te moonte defoo leen ko ngir dara lu dul def ko rek ngir di ñu di ci encouragé di ñu feddalil rek seen insaan ndax léegoo rek doomu aadama dëgg mooy xam remerciement pour di remercier nit loolu doomu aadama dëgg ak ku am martaba dëgg moo ko man ndax nit ordinaire mënta jaajëfal kenn lu nit def rek day wax ne yoonam néewul ci moo tax mu def ko waaye nag doomu aadama dëgg ak insaan dëgg insaan kabir mooy toll ci maqaama moo xam ne képp ku def rek moo xam li mu def arrangé na ko moo xam li mu def arrangé wu ko waaye bu gisee ne arrangé na jullit ñi rek dana jël xalimaam ndokkeel ko loolu nag muy appel yi nga xam ne yéen ñu koy oo ndax ñi ñu oo ci di ñu ndokkeel ñi nga xam ne ñu ngi yónnee message di waxtaan ak ñun dañuy gis ne ñi ñuy oo ñi ci bëree bëri di waxtaan ak ñun di ñuy jaajëfal daanaka secret yi ñu yor ñoom yoruñ ko ñun secret yi nga xam ne ñoom yor nañ ko ñun yoruñ ko waaye nag teewul dañuy oo di ñuy jaajëfal loolu nag li muy tegtale rek dafay tegtal màggaayi doomu aadama ndax am na mbir yoo xam ne boo fa nekkul rek boo fa nekkul wala nga bokk ca doo ko man lu baax nit ku baax rek moo ko man lu baax nit ku baax rek moo ko man tey nag secret bi ñu leen indil secret bu doy waar la boo xam ne secret bi pour wàllu noob la noob buñ ko waxee ñu ci bëri dañuy gis ne noob pour maanaam comme niñ ko yàggee di wax maanaam def jigéen mu bëgg la déedéet waaye noob mën ngaa def jigéen mu bëgg la mën ngaa def sa soxna soo xam ne mi ngi takk ci tànk di la wax may ma sama baat nga noob ko ngir mu dellu si sëy ci ngir yàlla noob dana tax sa borom kër mi nga xam ne nit tax na mu bëgg laa wàcc amut ci yow soxla loo def du ko saf loo wax mu ne du noonu lu baax dootu ko gis ci yow mukk boo defee noob mën naa koo delloo si mu nga dellu mel na nga meloon jamono bi nga fay nekk ndaxte dafa am mbir yoo xam ne doomu aadama yi dañ koo seetluwut mooy fi mu ne tas dafa bëri lool te seytaane fi mu ne dafa gën a bëri seytaane bëri goo xam ne képp koo xam ne am nga sa sëy moo xam muy góor wala nguy jigéen boo amee ci sëy te loolu ñi mi gën a dansé mooy ñi nga xam ne ñooy nekk jigéen boo xasee am borom kër lu ci ëpp da nga war a góorgóorlu ba bul génn ci sëy boobu ak luñ la mën ci def fexeel ba bul génn ndax léegoo rek jigéen bu génnee ci sëy rek bon dana ko yomb ndax tànki sëy naa ne dafay taxaw te am na ci nit ñi góor ñoo xam ne jigéen bu mas a am borom kër la ñuy bañ a gis ngir lan ngir sëy na ba noppi xaaral ma dem dàq ci sama wërsëg dàquñu wërsëg ngir lan nañ ko jël soxna déedéet waaye ngir caaxaan rek kon yow mi nga xam ne am nga sa borom kër nekk ci buumu sëy na nga fexe nga jàpp matt ak say dëgëj sa sëy bu baax a baax da nga xam ne jamono jii képp kuy dugal jigéen lu dul sëyal mi ngi lay dugal ci loo xam ne du lu baax jigéen dafay sëy jigéen amul lenn loo xam ne moo ëpp sëy te sëy léegi yii ni ci jigéen ñi di duggee bokkul ak sëy yu njëkk yi mag ñu baax ñi nga xam ne dañ doon sëy yépp amul kenn koo xam ne ci sa biir sëy ci la sa mbir di baax ci sa biir sëy ci la sa mbir di neex amul jigéen guy sëy da ngay fas yéene am ñett da ngay ànd ak muñ da ngay ànd ak nangu da ngay ànd ak neex deret waaye jigéen ñi léegi dañoo defee ne sëy moom neex bi mooy boo ci duggee rek te amul benn sëy boo xam ne noonu la mel mukk la àddina sëy li nga xam ne mooy sëyoo ngir sa bopp da ngay sëy ngir sa doom da ngay sëy ngir sa njaboot da ngay sëy ngir am ay doom yu barke da ngay sëy ngir am ay doom yoo xam ne ëllëg ku leen gis doom loo leen da ngay gis sëy ngir doom joo xam ngir am doom joo xam ne ëllëg fu ñu taxaw wax nit ñi déglu leen
waaye nag di sëy bëgg sëy ni la ni mu la neexee doo am mukk doom yi nga bëgg. doom yi neex nit ñi mukk. doom ji nga bëgg mën nga koo am waaye doom ji nit ñi bëgg doo ko am mukk. te li tax ma wax loolu mooy nit ki loo am doom lu mu bon doo ko mas a xalab doo ko mas a bañ waaye nag doom ju baax ñëpp a koy bëgg. kon képp koo xam ne sëyee nga na la neex rek na nga xam ne doo am mukk doom yoo xam ne doom ju gën ci nit ñi la doom ci gën ci société bi la. ndax sëyee na la neex am doom ju gën amul fenn. def lu baax am lu bon amul fenn. def lu bon itam di am lu baax amul fenn. kon ngeen xam ne nopp yi ñuy defar defaruñ ko dara ngir defaruñ ko ngir jigéen di nopp sa borom kër di ko toroxal. amuñ secret yooyu. defuñ nopp ngir jël sa jëkkër di ko toroxal. defuñ nopp ngir jël sa soxna di ko toroxal. defuñ nopp ngir jël ki nga xam ne moo xam sa fara wala ki ngay nekkal di ko toroxal lu mu am jël la ko te bëggoo ko bëggaanoo ko. amuñ secret yooyu. képp ku koy def danga ci am résultat bi nga bëgg waaye ñu ngi ñaan yàlla bu loolu diire. ndax jubu nekkul di def ay mbir yoo xam ne dafay amal ay jubadi dafay defal jubadi dafay yokku di sonal doomu aadama yi dafay yokku di sonal mbindeef yi ngeen xam ko bu baax a baax a baax. secret bi nag yow mi nga xam ne yaay jëfandikoo secret bi boo ko jëfandikoo insha allahu sa borom kër dana la topp comme xaj. sa soxna dana la topp comme xaj. loo wax waaw dana wax waaw loo wax déedéet dana ko bàyyi ci say waaw rek lay dugg. te kenn dootu mën ci seen diggante dara maanaam nit moo xam mu jox sa borom kër wala soxna lu yàqu wala lu mu sangoo pour seen diggante yàqu kenn dootu mën ci seen diggante dara. ku bëgg a yàq sa diggante ak sa borom kër ku bëgg a yàq sa diggante ak sa soxna moom sa borom kër mooy yàqu ak kooku bëgg a yàq seeni mbir. moo xam mu nekk sa wujj moo xam mu nekk sa goro moo xam mu nekk ku mu mënti nekk rek ku bëgg ndax léegoo-léeg diggante bu yàqu ñëpp danañ ko bëgg. lu tax ñu koy bëgg mooy dañuy gis ne kii nga xam ne mooy nekk kii moom lay diw di denc bugguma ko rek duñ wax ne baaxul de ndax xamuluñ ko dara waaye dañ naan bugguma diggante bi nekk. léegoo-léeg sax yow ku jigéen ki mën nañ laa ñàkk noonoo waaye dañuy noonoo ko góor gi léegoo-léeg da ngay gis koo xam ne dafay doon génn ak nit ba yàgg mu bàyyi ko fa dem takk beneen jigéen. kim bàyyi noonu dem takk keneen du gis ne kii ñun ñaar dafa dëppërewut suñu sëy dafa takkul suñu sëy aras déedéet waaye dafay gis ne daf ko or dafay jël ay matukaayam yëpp di dox ci sëyam boobu naqadi. bu ko defee ku jigéen ki dafay defe ne goroom wala wujjam mooy yàq digganteem ak borom këram fekk ñi nga xam ne lu weesu dañ daan jëflante ak sa borom kër ba amoon yaakaar ci moom ñoo buggut sa borom kër baaxle. noonu nag si lay amee ci jigéen léegoo-léeg da nga gis jigéen goo xam ne dafay sëy ci kër waaye ku nekk rek noonu xolam di tàng sa xol di tàng ci sa borom kër boo ko gisee sa xol di tàng ci moom boo gisee sa soxla sa xol di tàng ci moom. nga defee ne lu nekk rek fekk daf doon génn ak waaye joo xam ne ba woon na xel amoon na ay mébét yu baax ci moom mu jékki-jékki nga ñëw takk ko ci ay loxoom du bàyyi noonu dafay bëgg na diggante bi na yàqu. léegi nag yow da ngay defee ne sa jabar moo bon wa ilaa nga nit ñi naan laan sa yaay sa goro bi sa yaay soxna si mooy def ay mbir mooy yàq say mbir fekk moom ñoom yëguñ sax. loolu nag bu nekkee ne yow jëfandikoo nopp bu ànd ak kaaraange ci sa diggante ak sa borom kër ci sa diggante ak sa soxna léegi tey ngeen yàqu. moo tax sëy tas yi dafay bëri fi mu ne sëy bu def ñaari at rek dana am jafe-jafe sëy bu def at ak genn wàll am tas xam nga ne loolu jékkut jaaduwut sa nekkul loo xam ne lu war la ndax yëkkati ay millions def ko ci jigéen am ñaari at ak moom nga wàcc ko mu dem loolu néewul lu xel mën a nangu loolu yàq ay loxo nekk ci biir. yow miy jëfandikoo secret bi nag insha allahu rabbi boo ko jëfandikoo yi ma la wax noonu ñëpp dañ ci mucc. nopp la boo xam ne ki nga ko def daf lay topp comme xaj waaye ñi doon yàq ci ginnaaw yëpp dootuñ mën ci diggante bi dara nopp bi boo koy def lu yomb la da ngay bind li nga xam ne moom mooy kun bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam comme ni nga ko gisee nit nga bind fa burital lazi kafara moom ngay bind 1111 fois moom nga koy bind. soo noppee nga bind xaatim bii comme ni ngeen gisee ne wërale ko fa burital lazi na kafara ba léegi moom ngeen koy wërale soo noppee nga tëj ko sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kon comme ni ngeen ko gisee nii nga tëj ko soo noppee nga si biir xaatim bi da ngay bind sa tur ci kaw yow mi bëgg a def nopp bi bind sa turu soxna bind sa turu patron ki nga xam ne bëgg nga kenn mënta dara ci seen diggante nga bind turam ci suuf soo noppee da ngay ut kaamil ngay dem ci marché bi rek nga jënd ko nga teg ko ci balance peese ko
nga peese ko. soo ko peesee incha allahu rabbi lam la jox ci kilo, maanaam lam la jox ci fekkee genn waa libar wala xaaj genn waa libar, loolu ngay peese ci lu tolloog ndox nga njëkkee koo sotti ci saafara si. maanaam nga def ko ci benn soo bu mag, jël li nga natt noonu, maanaam boo peesee kaamil bi mu nekk kilo wala liibar, da ngay jël ndox nga peese liibar. soo noppee da ngay boolante bind yëpp def ko ci benn soo, jël ndox moom nga xam ne peese nga ko mu tolloog poids wala masse ak li nga xam ne maanaam moom mooy kaamil bi, moom ngay sotti ci biir. ndaxte poids ak masse bokkul. masse mooy bu nga peese nit na masse bi combien de kilogramme la. poids mooy ay affaire Newton, loolu defe naa ne science ñoo koy jàngale. moo tax poids wala ñun waaye boobu nekkee ne nasar nit ñi la, maanaam nit yi nasaraan yi moom poids buñ ko waxee rek mooy wane na peese nga dara mu jox la nangami kilo. waaye nag wàllu poids ak masse am na ute bu baax a baax. boo ko peesee nga jël ndox moom nga boolante bind yëpp nga def ko ci benn soo, jël ndox moom ngay njëkk a sotti. soo noppee nga ut ndox nga sotti ko ci biir ba mat loo xam ne da nga ci sangu lu toll ci juróom-ñaari fan nga ci sangu. soo noppee nga ut li nga xam ne maanaam moom mooy parfum boo xam ne amul alcool, da nga koy boolewaale ci saafara bi nga sangoo ko li nga xam ne maanaam moom mooy juróom-ñaari fan. soo noppee nga wirdu baat bii fa wuytal la si kafara nga wirdu ko lu toll ci 1111 fois. mën nga ko wirdu benn yoon kese nga koy wirdu. boo koy wirdu da ngay njëkkee 11 yi teg ci 100 yi teg ci 1000 yi, noonu nga koy wirdoo incha allahu rabbi. képp koo xam ne def na ko, yàlla dana la boole ak sa borom kër boole goo xam ne yow ci sa jëmmi bopp da nga yéemu, dana dellu mel ci ni nga meloon. loo wax waaw dana wax waaw, loo wax déedéet dana ko bàyyi. sa diggante ak moom dana mel ne xar ak boromam incha allahu. ñi ngi sant ñi ngi gërëm, ñu ngi leen di ñaan yàlla di wax ne yàlla may ñu dégg ak topp. yàlla musal leen te musal leen, yàlla musal leen ci mbooleem nattu yi ak mbooleem musiba yi nga xam ne mi ngi xew ci àddina bi. yàlla mën na ko, am na ko, yàlla na ko yàlla def. yàlla feesal seeni poos ak àddina te feesal seeni xol ak yàlla ci barke alquran. ñi ngi sant ñi ngi gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.